man musuma jéggalu ci laayi fam la toog barki yàlla dama doon nelaw sëlmuwuma sax dan ma woo ci laayi fam la toog ne di ma duulal naan Adama doon ko woo grand bi daf ma wone ma grand frère nga maa ngi jéggalu xam nga récolter naa sama kii moo mën a teppi tuunu ndeyam yow yaa daakaande sa lëfal ndey man dinaa woo doomu Adama naan damay jéggalu man Adama dañ koo xamee jéggalu benn nit laa fi mas a jéggalu fii muy Ndiolé Tall te sama famille la woo jooy ma yërëm ko ma taxaw ma ne maa ngi jéggalu mais du ma jéggalu man parce que lu ma wax daa am fu ma koy teg yow ba nga demee ci live bi naan Adama daf maa woo da ngaa jéggalu sax da nga waroon am preuve mais yow yaa ngi nii yow mi ma baalu àq man mosuma jéggalu ci àdduna bi xaw ma jéggalu man ku mës a ñëw kat naa sa ndey doo taxaw ku mës a dugg ku mës a ñëw wala nga dugg samay 18 dëgg naa sa ndey xam nga woote ay nit ak ay maam jaara faal ak dafa sori moom nee na victime bu amee victime bu doy waar ne preuve la yónnee ma sa jabar ma ne sa jabar cagala day katante yónnee ma sa photo jabar ma ne sa jabar data bi gën a xeñ ci àdduna bi yónnee ma sa photo jabar ma ne la sa jabar ku ne katt na ko kali bu boobaa da ngay am possibilité bu yóbbu pour dem ci police yi da nga naan sama photo jabar la teg rek yaa ngi Europe da ngay wax ne sama photo jabar la teg ne sama jabar cagala bul basé wu ci ñeneen non dafa yóbbu yaa ngi Europe da nga naan Adama dafa jël sama photo jabar teg ko pour yóbbu ma police léegi nga jox ma sa photo jabar ma ne sa jabar cagala nga am preuve dem police daal di def dénonce maanaam nga def plainte ma toog xaar maa ngi nii di toog xaar loolu gën a yomb maanaam sénégalais yi bu ñu bëggee dajaloo di la jox ay vidéo wala ku ne di signé signé nekkuñu ci politique ba ni signé lu ci àdduna bi